suma taxaway fi suma togal moy process di nga xamne moy bokk mi ñoo walbati yenen poson pour lek yokkatu bu reele am fini ban poson yokkatu moy ndax te nga am bay teef suñu nexé té ñun buñ amul mala ñu lek suñu dundé mbokk lool yokkatu la ci ñun nga am sa mbokk nga man ci am dundé ciéré nga dund am mala walbati ko am ci mala nga man ci am fariñ def ko panquette ben sungu fi mbokk bi mën nañ ci am ciagri mën nañ ci am ciéré mën nañ ci am ciéré lak mën nañ ci am ñeleng mën nañ ci am ben ciin mën nañ ci am ben ciini mbokk mën nañ ci am ciura lool yépp soppali bo xamné la yokkuta la ci ñun parce que ñun ba doole yi li ba dakk xif la ci suñ biir ndax bo amé mbokk nga man ci dundu dundun bo xamné dila sonal dula final day yombal la ci sa njabot lolu ci ñun ba doole sant nañ yalla gëreem nañ ñi nga xamné ñoo indi project bi fi pour jappalante ñun mu den naari donato ci ñom docteur Sagna ak ngañ su maana ñi nga xamné ñoo ñu jangal li ñoo ñu train ba xam fel lañu jaar ba mëna liggéey li ba am ci doole am ci yokkute ci wu ci am xam xam ñu ñu leena gëreem ak ñi nga xamné ñu ngi tassare xibaar yi borom baadi ak borom kaddu yi ñoo tassare xibaar yi ba nga xamné li mën na ak ci ñun ba doole yi ñu xamal ñuko bañ man ci jëriñu ban tay tamen ñu na xamal ni li jëriñam émut fi parce que so baye mbokk bi di nga ci am lo jaay ak lo dundé nga xamal ni tam lolu tam bu yaatu na ci suñu biir lo tam bokk na ci ñu na xamal ni yene tamen fi ngeen jaarale bañ xam li ñun duñ leen fatte te ni bu leen ñu fatte ñu toll ñu na xamal na ngeen gëna jokko ñun gën ñoo jappalante ñun nak fu nekk ni ñun gis nañ ni ñun jëriñ bi ñu am bëgg nañ ngeen gën ñoo jappalé ma gëna yokko ñun jigéen ni bëgg nañ process bi du am fi danañ ngeen am ñu jokko yeen yok suñu xalaat dal de def suñu pexé def suñu déggo jubo dimbalante ngeen won ni bunti place yi nga xamni fi lañ mëna jaar ba li ñu ci man de business da ko indi fi di ci dimbalante suñu njabot gëna xam yokute gëna xam dibal di gëna réew mi gëna dibal nga xamne li baykat bi limo jaay bu fekke ni mi ngi baye de jaay am ko jënd lolu yokute ci way so baye amon lu ko jënd lolu tamit dafa nek ndane tuma te ñun tam ñu ñaan lolu li ñu amé ni da ko soppali ni bëgg nañ ngeen japp lañu ci ñu mëna am marché bo xamne wala nga am buntu bo xamne do ko liggéey dang ko mëna jaay ci supermarket bi ñuy liggéey ak ñom ñi de dem de ñew diko jaay mu am yokkute mu gëna tassaro xibaar bi gëna daj yop lool bëgg nañ ko waaw ne mu ci lu mo bëgg nañ mu gëna yok mo xamne ñu ngi jokkok gën ñi nga xamne mas nañ fi ñew fi ñoom réew yi nga xamne ñoo fi ñewal ñoom réew ciati nak ñoo ñep ñoo fi gis nañ li defar nañ ko ñi tam bëgg nañ ñu gën ko understand ba ñoom itam ñu dem yobuñu fofu ñu jangal ak jangale ko fofu mu gëna mok bëgg nañu am li buntu bo xamne dinañ ko jangal ak ñeneen ak ñeneen ñu ko mané ñeneen ak ñeneen man ko ndax mu gëna tassaro su ko défé dana indi développement ci dëkk bi ak ci Gambie lool bëgg nañ ko di ñaan project bi yeen na yokku te gëna sax su fekke limu waaw yeen na yokku te gëna sax te xam nañ ci njëriñ xam nañ ci yokkute ñu na xamal ne fi lépp loo xam ne ni dund ñu ngi ko amoon gën naa gën a yomb parce que ñun mboq bi suñ ko amee sungu mënatuñoo lekk sax cere boo xam ne amul mboq parce que lekk buñ lekk cere suñ ko deful mboq dafa mel ni ñun am lekk bi dayut te fi mu nekk te ak cax nga gi sax moo tax ñu xamal ne mboq fii am na.